buñ la wegoon sax yow dinañ saa yow di faisais tout pour sa papa bañ laa jiitu ci kër ga loo mën a doxi di nga gaawantu ba ñu jiitu ko fa xëppoo ndox bu doon da ngay football wàcc suuf sa kër mais dañoo faaleetul nit ñi parce que am responsabilité parentale bi la ñu dina jalax sànni nit nag boo nee ba yow sa doom fulaalu la mais mënoo ko téye ca nag ñoo ko war a téye ñoom d'abord penc mi toogunu rek duñu ay robot quoi toog ñu naan waaye benn diw moo nuy jiite fii moo nuy wan na nuy lekkee moo nuy wan nuy balee suñu bunt kër yi état ñu na du keneen waaw jéemunu dara dañoo jéemul dara personne ne s'intéresse à rien du tout ici réew mi nañ waxante dëgg am na solo war nañoo taxaw nag nu xoolaat li nga xam ni mooy feebar bi mu ngi fi bëgg a yàgg te comme ni nga ko waxee bu fi gën a yàgg dina gën a métti ci ñun lool nga xam ni déjà rek feebar bi bu mu ñëwul woon économiquement dañoo feebaroon. waaw waxuma la ak feebar bu fi yàggee moom xam naa ni dafa bëgg a rey suñu économie bi. kon nañ commencé non parce que y avait beaucoup d'efforts qui ont été faits ci wàllu yéene bi jëm ci émergence yéene bi. entreprise yi le tourisme. du secteur boo xam ni maîtriser naa ko mais daf ci am ay yenn information boo ko daan jot da ngay xam ne lii kat macha allah. xëy na bëggal dem weekend rek nga woote Saly wala Dakar fu la neex. ay jamono. macha allah. am na ci ñu boo deful réservation 1 mois avant 3 semaines fees na xam nga li ma wax du ay fent de. du ay fent. donc instant bi ñu doon am yaakaar ñoom ñu naan woy if yaa ngi dox lii yegg si moo tax ma ne corona instant bi mu ñëw moom baaxul waaye nattu la rek nattu la mais nga xam ni nga koy yanoo lu mu gën a gaaw gën a baax. am na solo buñ fi toogee di wàññi bisi tey la 9 xaw ma ca kanam tudd ñu ne 10 heures wooyu le rendez-vous du ministère ñu déglooti ginnaaw suba ñu naan cas communautaire ñaar ñett ñeent juróom nit ñi jéemu noo soppi doxalin baax na. noonu lay continuer ba kañ kenn xamu ko. ba kañ moom xaw ma ko. ayca nañu dem xool une page de pub laata ñoom professeur yi dugg ndax xam naa ne ñu ngi ci ligne bi waaye âge ñun nag fi ñu toll nii gën naa métti ci ñun. ñu ngi woon ci animation gi humour gi mais âge fi ñu toll nii mais xam nga bu ñu takkoon bii rek. muñ ko léegi mu jàll ñu dellu ku ci ne ci sa activité nga ne woon mais man li tax may wax ju bari jii rek parce que du bari wax mais bu installé wu enlisement lañ jëm loolu lay bañ day installé wu lu bon sax boo ko yàggee def mu doon sa jikko. dëgg la de dañuy dem ba ngiroo enlisement. am na solo waaye saa yi nag boo jëlee sa oto seen mbedd mii ñun la fii boo demee di nga ngiroo yaa xayti mu laana doo teggi ñun du ñu teggi pendant qu'il est temps. wax dëgg yàlla am na solo ala